rek ma nettali la ko si suuf. mais nettali ma ko ci kaw parce que nante itam su ma nawle leen dañu bëgg a xam ki la doon mbaraan lan la mbaraanee. yow daal joppaal ni rek mbaraan na sama ndey maa mujjee dow. comment nu mu la doon mbaraane. bay rek ma noppi sama jëkkër àdduna amul solo. mais dis-moi si bay ma noppi parce que fi mu nekk nii suma waxi dama ko may buzz bëgguma ko may buzz bi. moom fu mu nekk France la nekk wala fan. non il est pas au Sénégal il est pas en France. Sénégal la nekk mu gis la yaa ngi France mu mbaraan. sa xel bi lu mu mbalax daf ma métti. donc daf la gis ci réseau yi nii jël la ci ron. bàyyi li nga wax déedéet bàyyi li nga wax. dinaa la ko wax non tu vis en France moom li Sénégal amul visa mu mbaraan la nga koy versé ba mu yàgg mu bàyyi sa ndey nga walaakaana. walaakaanu maa de. mais dafa mbaraan sa ndey mu képp sa ndey lu neex nga jox ko sa xaalis après mu seey. lu ma mën a wax daal mooy. dama mujjee dow. da nga mujjee dow te man xamuma woon ni moo ngi doon mbaraan sama ndey de dama ko expliquer sama copine bi ak sama benn xarit doomu bakkan. doomu bakkan Seck. benn bakkan. benn bakkan. sa xaritu benn bakkan. voilà. waaw dama foogoon nga ne doomu bakkan Seck. non sama xarit benn bakkan. baax xarit benn bakkan nga ko expliquer moo kooku moo la wan carrément que ñu ngi mbaraan sa ndey. ku baax moom ma wax mu ne mais ma chérie mu ne ko waaw mu ne kii mu ngi mbaraan sa ndey lu neex. ma ne ko déedéet mu ne baax kii yow ndey bi mu woo sama xarit mu ne ñoo ngi mbaraan sa ndey waay après ci la mujjee dow. non mais lan la doon def ba nga foog ne daf doon mbaraan sa ndey. sama jëkkër bali nga def sinon bëgguma wax. non dama la laajte juste une question lan la doon. dinaa la ko wax ci suuf. dinaa la ko wax ci mais suuf. pourquoi yow ceebaloo ndeyam. pourquoi ceebaloo ndeyam. non parce que c'est quelqu'un enfin dama ko respecté te moom gisul respect boobu moo tax. kon yow koo respecté doo ceebal ndeyam. non pas ça. non dama lay laajte lu tax ceebaloo ndeyam. comme du loolu mën naa ko ceebal ndey mais dama ko bëggoon tëggal raas waaye bëgguma ko tëggal raas te man ku ma tëggal bés di nga fecc ndeyam. ok ma question c'est que pourquoi ceebaloo ndeyam loolu c'est ma question. J'étais pas motivée et je me suis dit bah vas-y je laisse comme ça quoi. waxoo fi dara. dama wax ma bàyyi ko nii rek. parce que bëgguma ko woon ceebal ndeyam. ouais en tout cas lakk nañu maa daal mu tax xale bu góor bu ñëw bu wax ak man rek ma ne ko j'espère que ñëw pour mbaraan sama ndey de. mais buñ lay mbaraan yow nu ñuy def lan lañ lay mbaraan dañu jël ci yow xaalis wala lan la lu ñuy jël ci yow. non c'est pas de l'argent. mais mbaraan comment. day lekk ci yow xaalis waaye du la ñaan xaalis. ok naka lay lekkee ci yow xaalis naka. sama jëkkër pourquoi t'es pas lu tax ne ko journaliste sérieusement. non dama bëgg a xam nan lay lekkee ci yow xaalis. en fait c'est comme genre tey man maa soxla dara. yaa ngi maa dégg. ma soxla dara. exemple entre tout bête et tout ma bëgg nga jëndal ma dal. dama lay wax ma ne xoolal lii dafa rafet dafa ma neex. na léegi yow bu nekk danga am xol bu baax xol boo xam ne yow daal danga neex a may sa loxo dafa gaaw danga koy may facile danga koy jox facile et donc à chaque fois il va te dire la même chose et toi à chaque fois il va te dire la même chose à chaque fois bu gisee dara da lay wax man dama bëgg lii wala dafay naan dafa rafet da lay faire comprendre que dafa bëgg lii loolu système mbaraan la wala. non. yaa ngi maa dégg. maa ngi laa dégg bu baax. il m'entend ou il m'entend pas. maa ngi lay dégg. waaye loolu système mbaraan la ou pas. non loolu du système mbaraan. dama la poser question. non ma ne loolu du système mbaraan góor gu ñàkk fayda mooy ñaan. si système mbaraan la je suis désolé. non danga ma laaj suma idée wala danga bëgg ma tontu la li la neex.
léegi loolu mbaxaan la wala ñàkk fe ñaan la. ok ma tontu la man suma xam-xam fi mu toll. Ouais. ñàkk fayda la wala ko bëgg lu yomb. ñàkk fayda weesuwul di doxaan